gis nga sëñ bi néeg bi mu wàccee liggéey bi mu wujjee boromam ci néeg boobu lañ ko waajale maanaam sëñ bi génnatuñ ko foofu di wut dara maanaam léppam sutural la biñ ñëwee ci biir néeg bi fekk nañ fa ndox ay njaq yu def ndox fekk nañ fa setala fekk nañ fa maanaam càngaay li maanaam liñ koy waajale lépp fekk nañ ko fa ci biir néeg bi nga xam ne génnuñu di wutaat dara biñ koy waajal Abdourahmane Tandaxiyu ak sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ak sëñ Cheikh Xari Jeng ñoo ko doon waajal Abdourahmane Tandaxiyu moo ko doon waajal sëñ Mad Lamin Jóob Dagana moo ko doon jàppale sëñ Cheikh Xari Jeng moo yoroon setale gi di leen defal ndox sëñ Mad Lamin bi mu koy nettal dane biñ koy waajal ñu fekk ko muy ku set ku laab ñu dolli ko ak set biñ ko waajalee ba noppi nee na ñu jël ab morsa teg ko ci jëmm ji ba ndox mi yépp set ñu doog koo sàng ci juróomi càngaay yoo xam ne mbubb la ak kaala ak la muy àndal daldi koy nag muur ci ñaari ci ay muuraay doog a jël gëtt ak cuuraay def ci doog a jël càngaay lu mag li teg ci daldi ñëw ne sëñ Modou Moussa noppi nañ biñ ñëwee boo ko sëñ Modou Moussa daal di joxe ndigalul ñu génne ko biñ koy génnee sëñ Modou Moussa moo jàpp ak sëñ Bachirou ak Abdourahmane Tandaxiyu ak sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ak sëñ Cheikh Xari Jeng ak sëñ Cheikh Fattako Diop ak sëñ Saïd Mbàkke ak sëñ Balla Coro ñoom ñëpp dañoo jàppoo ñu teg ko ci lal bi ci oto bi biñ koy teg ci oto bi dañoo jiital ay basang lañ teg yu bari ak ay mbàjj doog cee teg jëmm ji doog a jël ngegenaay teg ci jëlaat yeneen mbàjj tegaat ci ak sum bi ci biir biñ ko defee sëñ Cheikh Fattako moom bokkoon na ci ni ñaroon a ñëw waaye nee na bi mu duggee ci oto bi sëñ Basiiroo ko wax ne ko yow mënoo dem ndax lijjanti bi des ci kër gi te lu ci bari nekkoon ci loxoom nee na ci la wàccewaat sëñ Modou Moussa yebal sëñ Basiiru sëñ Mad Lamin Jóob Dagana Abdourahmane Tandaxiyu sëñ Maxtaar Silla sëñ Cheikh Xari Jang juróom ñooñu ñoo nekk ci oto bi ak Dut Siise mi ko doon andi Dut Siise it bi muy ñëw moom dañ koo wax mu fay làmp yi ba génn dëkk bi biñ ñëwee wax nañ ne keroog ñi ngi jaare ci buntu gànnaar bi ñëwee ba jub Tuubaa dañoo teggi fi nit ñi ëppee woon booba dañoo jaare ci buntu gànnaar ba biñ ñëwee nag ba agsi ba wàcce sëriñ bi teg ko ci ron garab gi ci lañ daldi jëli sëñ Mbakke Buso ca Gédé fekk na sëñ Modou Moussa yeble ne Abdoulaye Diop leew na mu jëli borom daaru ñu jëli sëñ Fàllu Ndindi sëñ daa Abdourahmane Lo Ndaam sëñ Mandumbe Xabbaan da ko fekkoon wax nañ ne Touba booba sëñ Mad Lamin Gay jëm mooy sëñ Mad Lamin Gay ak sëñ Baara Xarifaal ñoom ñëpp ñu teewee si ko ci diggante bu gàtt ñu teew sëñ Mbàkke Buso ba mu fa jógee Gédé am na ku ko topp yaakaar naa sëñ Modou Xari la ndax booba oto bi daa ñëw sëñ Mbàkke dugg ci te booba loolu miinuñu ko ñu jàpp ne rek xëy na tubaab yee ko jël mu topp ci route oto yi ndekete booba yëf yi la diggante bu gàtt ñëpp teew biñ teewee diggante boobu nag la bari lu fa xew ndax sëñ bi biñ ko indee dañ koo daal di wàcce teg ko ci ron ak garab gi teg ko noonu soriwut ci barabu sëñ Abdou Khadir beeg sëñ Murtada foofu teen bi nekk foofu lañ ko teg nekk ci defaru barab bi ku ñuy wax Ibrahima Ndaw ak Mahmoudan Jaxate ñoo ko doon defar Abdoulaye Diop leew na moom moo njëkk a jël ab pik tàmbalee gas barab bi ñaar ñooñu muy Ibrahima Ndaw ak Mahmoudan Jaxate ñoo ko defar ba mu àgg biñ koy defar Cheikh Modou Fadel wax nañ ne moom daf koo bett ndax moom dañ ko woowee Ndindi rek mu ànd ak sëñ Afe ñëw bi mu ñëwee ñu wan ko ne ko sëñ bi la ñeen di nga xam ne moom loolu la ci am moo tax wax nañ ne
dafa daal di daanu moom ci kaw ci jëmm ji di jooy metti ngir mbetteel. diggante boobu it am na ci mag ñi koo xam ne day xool sëñ bi ba mënatu koo muñ mu tàmbalee bëgg a yuuxu sëñ Mbàkke Buso fett su ko ne ko bala sëñ bi yar taya taxoon mu daal di noppi. ndax boobu ñoom ñëpp yëg-yëg bi ñu am mooy sëñ bi tey tey lañ ko mas a gis mu tëdd diir bu toll nii di noppalu bañ ko xamee ba tey mës sa noppalu tey la ko mas a def. ñu nekk ca wàccaay ba barab ba noppi sëñ Mbàkke Buso daal di koy jiite moom tam sëñ bee ko tànnoon ngir mu jullee ko. biñ jullee ba noppi sëñ Mbàkke Buso moo daal di dugg ci biir barab bi ak sëñ Mad Lamin Gay ak sëñ Ma Ndumbe Xabbaan ñoom ñett ñoo dugg ci biir barab bi. Abdourahman Tandaxiyu ak sëñ Mad Lamin Jóob ñoo leen doon jottali jëmm ji. dañ koo teg it ci ab jàppukaay lu mel ne ab sijaada ci lañ teg jëmm ji waaye jàppuñu ci jëmmi sëriñ bi ci sijaada bi lañ jàpp jottilee leen ko biñ dugalee jëmm ji ba noppi lañ doog a rocc nag sijaada bi Abdourahman Tandaxiyu dugg ñeenteel leen ñu nekk ca defar ba. biñ ko defaree ba noppi ba defar lépp ba teg ci yiñ ciy teg nga xam ne ndox ak dara mënu koo kii ci la ba delloo ci suuf si. delloowaat suuf si ci biir ba suturaal ko ni ko ñenn ñi waxe nga xam ne day mel ne dañoo tàmbali liggéey bi nekk ci liggéey bi àggagut ñu nodd ñu bàyyi ko fa déedéet maanaam defar nañ ko ba noppi ba delloo ci suuf si ba suturaal ko ñu dégg ak nodd ca géde ñu yëg ne kon waxtu wi jot na sëñ Mbàkke Buso ne nañ dem julli ji bu ñëwee bu ñoppee doo ko àggale. Abdourahman Tandaxiyu moo noddu sëñ Mbàkke Buso jiite ñu julli bi ñëwee liñ defaraat mooy jegéenal barab bi waaye fekkoon na ñu defar ko ba noppi foofu lañ ko àggalee. yooyu nag ay xew-xew yu bari am ci ay xew-xew yu bari ci denc boobu yoo xam ne ay kiimaan la ci kiimaani sëriñ bi bokk na ci mooy sëñ bi sëñ Maxtaar Sylla nettali na ne yooyu sax neexuta kii nee na biñ nekkee ci biir oto bi moom sëñ bi waxante naa ak moom ba mu jàpp ne ñëpp a ngi koy dégg bi ñuy ñëw nee na sëñ bi wax naa ak moom ba mu jàpp ne ñëpp a ngi koy dégg waaye loolu tasawuf xam na ko moom. ndax nee na boobu daa toog ne tekk sëñ bi ne ko Maxtaar Sylla yow looy toog dellul ci sa liggéey nee na ma doog a tàmbali bés tànk sëñ bi ndax boobu loolu lu mel noonu sëñ daana ko def mu koy bés nee na ma doog a tàmbali nee na bi mu waxee loolu man maa ngi xool ñëpp ngir defe ne ñëpp a ko dégg waaye boobu moom la jubloo waxal ci ruuxam bi ñuy andi sëñ bi ba dugg Tuubaa ñi nekk ci oto bi wax nañ ñi ñëpp dégg nañ sëñ bi wax bisimilah bañ koy dégg biñ koy dugal ci biir barab bi dégg nañ mu ne bisimilah bañ ñoom ñëpp ñu di ko dégg biñ tollee ci delloo suuf si ci biir foofu diggante boobu ñoom ñëpp dañoo taxaw kenn ñeme wut a njëkk a jël suuf si di sotti sëñ Mbàkke Buso moo jékki-jékki daal ne minha xalaqnaakum daal di sotti wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra bi mu tollee ci loolu am na ci gaañi koo xam ne xam naa turam daal di xaaju ba wax lu ëpp ginnaaw bi mu dellusiwaat di tuubal sëñ Mbàkke ne ko maa ngi jéglu ci li ma wax keroog waaye nangam ak nangam sëñ Mbàkke ne ko bi sëñ bi naan ma bañ leen di waajal tey taxoon jàpp naa ne yaa ngi koy dégg biñ taxawee kenn ñemewutu njëkk lool def loolu ci seeni roow la doon waxee ak ñoom ñu wàccaay ko wàccaayu sell woo wax nañ ne sëñ Ma Ndumbe Xabbaan moom la loxo mujj ci sëñ bi mu mujj laal jëmmi sëriñ bi biñ ko waajalee ba noppi nag lañ doog a dellusiwaat njaareem sëñ Mad Lamin Jóob Dagana nee na bi ma xëyee rek laa daje kenn ci murid yi mu ne ma biig de damaa gént gis la naan la ana sëñ bi nga ne ma wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul nee na te boobu kooku bi may wax loolu yëgagul xew-xew bi daal ne ma ana sëñ bi nee na ma ne ko jàllal ci biir nee na bi mu jàllee rek la daal di gis barabu sëñ bi Touba booba ñaari yuuxu moo am ñii dañuy yuuxu ñii di sar xolle ndax jamono yooyu ci semaine boobu bari nañ ñu jóge Touba ñëw njaareem ñu ci bari bu ñëwee sëñ bi danaan leen fii ki fan da ngeen am gan maanaam danaa leen gane si Touba ñi dégg ne sëñ bi ñëw na ñoom dañoo jàpp ne ngan googu la dañoo jàpp ne sëñ bi daa ñëw ci anam gi anamu zahir ñoom dañ doon sar xolle jàpp ne loolu la ñi ci des yëg ko ci melawee ñoom di yuuxu biñ àggee njaareem nag
ci la borom daaru wax sëñ Cheikh Fattako ne ko demal wool ma sa yaay soxna Fattako Diop. nee na sëñ Cheikh Fattako gis nga foofu it mat gi mu fi defaat bi mu demee di woowi soxna si gis nga loolu xel mu rafet la xam ne soxna si lañ koy wax moo koy jottali njaboot bi. nee na ci diggante boobu la daa gaaw sakk teen yi ba kenn du ci mën a lor doog a woo soxna Fattako mu ñëw soxna Fattako bi mu ñëwee borom daaru daal ne ko sa waaja de moom lañ yóbbu Touba moom lañ yóbbu moo fi bàyyi ko. nee na mu ne ko tubaab bi dañ koy yóbbuti ne loolu la ko daal di wax ne ko tubaab bi dañ koy yóbbuti mu ne ko déedéet daa wuy ji boroomam. mu ne ko anamu mu ne ko dem na Touba. nee na soxna si daal di bëgg a tàmbalee kii mu ne ko boo defee nii ñi ngay fekke lu ñuy def. nee na mu daal ne wax tekk soxna Fattako moo ko wax waa barsàq yi waaye naka mu leen ko wax rek kenn ku ne foo xam fa nga daal di jëm yuuxoo yi daal di jib fekk na booba tubaab yi ñëw nañ ba wër kër gi. loolu mooy xew-xew bi nga xam ne moo am ci ginnaaw sëñ bi dénkaan bi waaye xew-xew boobu moo ci topp. loolu mooy dikkuk sëñ bi dikk googu nag la doon junj ci yassir ruju'i li Touba wax mi nii waqi nii adal wara waltutib li sàmma iskaana gis nga baat yi mu ci jëfandikoo. moo tax yassir ijaar ruju'i ilaa xaw mi saadatana am na lu yàgg yassir ruju'i li Touba dooga am. ijaar ruju'i ilaa xaw mi saadatana mooy jógee ci tukki bi ñibbisiwaat ci réew mi yassir ruju'i li Touba mooy jógee Njaaréem ñibbisi Touba. moo tax gis nga yassiru joxe li Touba wax mi nii waqi nii adal wara moo tax kenn yënguwut waltu tib li sàmm iskaana mooy ñëw gi bu amee dootul delluwaat fenn Touba lay sax loolu noonu la amee. waaye teewul nag sëñ Touba di fi des di dund gu wuuteeg nag dunduk zahir gi ñu xamoon mooy 4 téeméeri at yi mu waxoon. loolu dinaa joxe ay misaal yu bari ku mel ne suñuy sàjjeen gisaat na sëñ Touba jaxëran ginnaaw sëñ bi ci ndànd ndax dafaa defaloon sëñ bi am néeg sëñ bi ne ko bu àggee danaa ko seet si laataa néeg bay àgg sëñ bi ñëw Touba teewul mu àggale ko waaye nee na ab yor laa toog seen sëñ bi di ñëw jaxëran ma di ko gis bi mu ñëwee ànd ak man ba ci néeg bi toog wax ak man woote waa kër gi ñu ñëw mu ne ma dama laa waxoon ne bu àggee danaa ko seet si waaye amatuma jot fi mu ne nee na daal di doog a dem. sëñ Hamsatu Jaxate dadaa wax ne biñ ñee sëñ bi ñëw na Touba ci laa ko dàq gis bañ ñee ma nga Njaaréem loolu ñi ko mii noonu xamoon nañ ko ci moom nga xam ne moom daana gis sëñ bi jaxaran. léegi nag murit dëgg foofu lañ koy xamee fi mu ne nii maanaam sëñ Touba tey la fi gën a nekk di tëbb ay muritam am ak ñoom connexion ñu di ko yëg waaye loolu murit bi nga xam ne nag ajoom ci sëñ Touba wér na moo koy xam. murit wax gi moo gën a yomb ci doon ko wax gi moo gën a yomb ci doon ko te sëñ Touba ci xol yi lay xool waaye xoolul ci jëmm yi waaye gis nga ñun léegi jëmm yi lañ gën a fonk ci xol yi li waral léegi yëg-yëg yi wàññiku nag ak murit gi ci jëm bopp wàññiku mooy bakkan yi la ñuy dundal waaye dundalatuñu ruux yi te léegi sëñ Touba maanaam dundug ruux la ñuy àndeek moom waaye du ñu àndeek moom dundug bakkan dundug ruux la ñuy àndeek moom waaye du dundug bakkan la ñuy àndeek moom moo tax nga gis murit boo xam ne mën naa wax ne bëgg na sëñ Touba ba mu jaral ko jooy waaye boo ne ko woon jëfeel ndigal yi moom du ko man lan moo tax du ko man mooy bëgg gi bëggu bakkan la te sëñ Touba lim digle jëfi ruux la mooy du am kàttanu ruux gu ko may topp sëñ Touba amul kàttanu ruux gu ko may te moom mi ngi yëg ci xolam ak bëgg fekk bëgg googu bëggu bakkan la nit ki ñaar ñoo ko séq muy ruuxam ak bakkanam su ruu gi ëppee doole mu doon nitu yàlla koo xam ne day connecté wu ci boromam buy bëggu yàlla lay doon buy bañu yàlla lay doon buy gis ci yàlla lay gis buy dégg ci yàlla lay dégg buy jëf lu baax lay mën a jëf su fekkente ne bakkanam nag moo connecté wu ci moom day doon nitu seytaane buy bëgg ci àdduna lay bëgg buy bañ ci àdduna lay bañ lu mën a doon mbirum àdduna la koy bëggee moo tax gis nga murit gu mu jigi nii fi ne buñ gisoon lu bokk ci sëñ Tuubaa ci misaal buñ gisoon sëñ Muntaxaa nii di ko xoolee sëñ bi bari na ñoo xam ne li ñuy yëg ci buñ gisee mbërum làmb mi moom la ñuy gis moom la ñuy yëg mooy bakkan buy manifesté wu dañuy yuuxu dañuy tàccu dañuy bëgg a fatawoo moom ngir am succès waaye du seen ruu mooy taataan ca leer ya gis nga wuuteeg murit bi njëkkee gis nga bëggu bakkan day manifesté woo ci wàllu yëngatu
bëggu ruu day manifesté woo ci tegginu ak taataan leeru yàlla. moo tax mag ñi bu sëñ bi masaan ne tëll ñoom seenu bi yar mooy dolliku ak seeni teggin ak seen worma nga xam ne mën nañoo dem ba du ko seeni bët du ko xool waaye seen bëti xol moo koy gis nga xam dañuy sëgg duñ ko ñemee xool te fekk seen xol a nga koy gis. gis nga nun bu sëñ bi ne woon tëll sëñ Muntaxa waxuma la xool ko ci bët waaye léegi téléphone yi sax dañ ko ci boole gis nga ko ngir gis nga bakkan bi ak roo gi bokkuñu. Sëñ Tuubaa nag loolu la soxla woon naa joxe menn misaal gis nga bi mu jógee ci géej gi bi mu ñëwee war a dem Sànnoosi bi muy bëgg a génn Louga gaa ñëpp dañoo teg seeni fas ay naaru góor kilifa yu bari génne nañ seeni naaru góor am na ñoo xam ne keroog tegi nikkal lañ teg ci seeni fas waaye sëñ bi mu génnee dane ana Amar Samb sëñ Amar Samb sëñ Amar Samb ñu xaalal ko mu ñëw sëñ bi ne ko saw fas la ma sama borom taamuloo saw fas la ma sama borom taamuloo fasu sëñ Amar Samb woowee ridwanullahi la ko tudde woon am na ñu wax ne fadlullahi la ko tudde teg googu mi ngi fi ba tey man dem naa ba barkeelu ca bi mu koy defarlu daa waxoon ki koy defar ne ko bu ci daray tubaab dem te diirub li nga koy defar na nga yorum njàpp te looy def na nga wax bisimilah. léegi foofu murit bi li mu war a taxaw jàngat ko mooy gis nga bi yu rafet yépp dajee ak yu taaru yeeg yu rëy yi Sëñ Tuubaa da leen faa romb tànn lu sell la moo tax murit bi buy jëf ngir nit ñi baye boo mu sonn ci baril ko ak taaral ko ak fésal ko ndax loolooy tax nit ñi mën koo tagg waaye buy jëf ngir sëriñ bi na sonn ci sellal ko ndax loolooy tax sëñ bi gis ko. bi sëñ bi waree fas wi ba agsi Sànnoosi sëñ Siré booba du mag te amagut barke te cortège bi riis na riisaay goo xam ne mag ñi biñ ko gisee jàpp nañ ne sëñ Siré mënta dalal lii moom. mag ñu baax wax sëñ bi ne ko tee ngaa wàcc dal fii ndax Siré kër ga dafa xaw a ràpp waaye sëñ bi dana leen Siré day bu kër ga ràppee it xol ba sàkketu na gis nga xol ba sàkketu na. sëñ Siré nee na biñ ma woowee bi ma ñëwee ba jàkkaarloog sëñ bi ba suñuy bët dajee sëñ bi ne ma Siré ana foo may dalal sëñ bi ne ma Siré ana foo may dalal nee na yëg naa ci baat boobu ne li feeg may tàbbi àjjana jàpp naa ne moo ma dàqal àjjana jàpp naa ne moo dàq àjjana. sëñ Siré nee na booba bi ma sëñ waxee loolu rek dama ko daal di joxe néeg bi ak jàkka ci sëñ bi dal fa weeru koor ba mu jeex nga xam ne fa la jullee korite foofu ma ne murit bi na taxawaat foofu gis nga sëñ Tuubaa du ko ñuy waajal ci jëmm ju rafet rek du ko ñuy waajal ci kër gu yaatu wala kër gu rafet waaye xol bu rafet lañ koy waajale moo tax mu dal ak sëñ Siré gënu faa rafet le kër waaye dafaa gën a selle ab xol moo tax ku bëgg sëñ Tuubaa gane sa xol faaw da ngay sellal sa xol. moo tax murit dëgg léegi yombul sëñ Moodu Xaddi Mbàkke mas naa wax sëñ Tuubaa ne ko murit yi njëkk yi dañoo meloon ne ay weer ngir leeru yàlla gu doon fenget ci ñoom murit yu mujj yi damaa gis ñu mel ne ay biddiw te boobu sëñ Tuubaa ngi fi kon loolu doy na waar ne ko loolu lu ko waral sëñ bi ne ko laaj bu am solo la ne ko ñu njëkk ñi dañoo gàddaayoon àdduna ak li ci biir ñëw topp ma ngir yàlla di wut ngërëmul yàlla ba ma leen gërëmee tofal leen ca barke ñu mujj ñi nag barke bi lañ seen moo leen tax a jóg moo tax meluñ ñeñee loolu la sëñ Moussa Ka di wax naan Cheikh Modou Khady Mbacke noon na Bamba lu tax ña njëkkoon a muritu Touba mel ni ki weer ñu mujj ñi mel ne biddiw te xam ne yaay jant ku leeral yaa ko raw mu ne ko laaj nga ma danaa la tontu bul dëpp bul yàkkamti yow mi santu ña njëkk a jóg dañoo jógoon ngir yàlla ñii mujj a jóg roy leen di daw ngir yilla yëley murit xamuñu woon luy barke muhaajiriina lañu woon fa Mbàkke yëley murit fii aaxiri samaani bëgguñ lu dul barke amuñ imaani nga xam ne gis nga ko moo tax suñ bay jaxate ne woon murit dëgg yombul li yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit dëgg day dee te deewul ndaxam li day metti jotut ak murit gis nga murit dëgg day dee mooy murit dëgg day rey bakkanam di dundal ruuxam moo tax faw ngar dee goo xam ne sa bakkan ngay rey di dundal nag sa ruu loolu mooy tax nga mën a connecté wu ci sëriñ bi di ko yëg fi ne bari na murit boo xam ne bu déggee Sëñ Tuubaa ne du ma faatu kafaaniyel baaqi mamaata sarmada léegi boo ne ko lii wax ji yow lu ci firnde maanaam mënu la cee jox firnde wu weesu bayit bi te léegi sëñ bi lan moo tax mu ñu koy xibaar ak ñàkk a faatoom lan moo tax mu ñu koy xibaar mooy daa bëgg ñu dund ko bay man di jëflanteeg moom jëflanteeg ku dul faatu nga xam ne yow murit bi yaa ci mat seede yow murit bi yaay mat seede ci ñàkk a faatu sëriñ bi
waaye du jar ngay indi aw bayit wala nga naan diw sàngam nangam diw sàngam nangam loolu Sëñ Tuubaa soxla ci ñun. moo tax ma ne murid yi bayit yi ñoo koy tekki li fekk bayit yi tekki kookul ci ñun mëtaguñ Sëñ Tuubaa liñ doon maanaam boo jàng mat la bu sifaay nga dégg Sëñ Tuubaa ne hamdan li munsili dana waddaa'i wa munsili shifaa'i waddawaa'i yow murid bi du caagi ne danga naan Sëñ Tuubaa nee na yàlla wàcce na yàlla maa ngi koy sant moom mi nga xam ne moo wàcce jàngoro zahir ak ju baatin waaye moo wàcce it saafara zahir ak ju baatin loolu doy ci sëñ bi dalaa bëgg bir bayit bi firi koo ci yow mooy saafara zahir soosu ak ju baatin yow murid bi nga jàng xam-xam ba mën a doon ab médecin waaye nga defar sa ruu ba mën a doon defarkatub xol nga xam ne ni ngay saafaraa yaram yi noonu ngay saafaraa xol yi loolu Sëñ Tuubaa soxla ci murid bi waaye du dundu kaw gi nii waaye dundu biir la sëñ bi soxla moo tax xol lay ànd ak ñoom moo tax sëñ bay jaxate ne ko woon maanaam sëñ bi xol yi lay yër waaye doonul ne maanaam zahir si dane ko woon sa bët bi ngay yëre ay xol Mbàkke yow mi le ak sa nopp bi dégg ndey it laa la fa ragale yaa ngi di gis xol yi te yaa ngi di gis xol yi te yaa ngi dégg wax yu nuy wax te mel ni déggoo gisoo lii doy na laa ragale kon sëñ bi mi ngi ànd ak nun waaye ndax nun noo ngi ànd ak moom loolu mooy misaal bi mooy wax ji kon murit yombul te Sëñ Tuubaa daana ko jàngale ci anam yu bëree bëri xëy na daa gudd ba noppi moo tax bëgg ma ci dugg waaye bu ñu jëloon sëñ Cheikh Fatta ko ci misaal sëñ Cheikh Fatta ko bi sëñ bi di ko booleeg sëñ Abibu Jóob boole na ko moom mu koy jàngal waaye ba mu ca nekkee sëñ bi mujj na ko wax ne ko Habibu jërul nga koy sonal ci njàng mi ndax danaa def ci moom loo xam ne li may def ci sama waay moo gën am njàng te danaa ko def ci moom mooy loolu la Sëñ Tuubaa def ci moom ba mu mën a denc sekkareb sëriñ bi waaye ginnaaw Sëñ Tuubaa it kenn gisul mu génn njàngalem sëriñ bi maanaam dëddu àdduna loolu daa bokk ci melo murit te loolu bokk na ci liñ ko gënoon a xam moom maanaam bu fekkonte ne day jaay sëñ bi li xew léegi nga xam ne kenn ku ne léegi li nga am ci sëñ bi yow da nga koy jaay ngir am àdduna moom lim am ci sëñ bi da ko waajale ëllëg yowmal xiyaam ñoom lañ doon waajal ku mel ne suñ sefatta ko lañ doon waajal ñoom mooy bu ëllëgee yowmal xiyaam ñu bokk ci ñiy ràmmule sëriñ bi ñoom loolu lañ doon waajal waaye waajuñu woon ngir àdduna moo tax kuy seet seenu cër ci àdduna ngir xam seenu dayoo ci sëñ bi doo ko xam waaye ki xam dara ci sëñ bi ci baatum ci sëriñ bi mooy xam seenu dayoo gis nga ci biñ waree génne sëñ bi nga xam ne waajal nañ ko ba génne ko des boobu moom moo génnaat di xool ba xam am na ñenn ñu nekk ci penc bi gis nga foofa nee na gis naa fa ku ñuy wax sëñ Mor Jaxate noddkat waaye gis nga nite gi mu ne xam naa ne sëñ Mor Jaxate kilifa la su ma ko woowee moom dong ne ko demal ca ginnaaw wala yu mel noonu mën naa gis boppam ma wut ku ma ko lëkkaleel waaye kilifa la jëlaat muy sëñ Aafe nee na ma ne ko sëñ bi nee na nga dem ca sëñ Aafe wool ko te ngeen ànd dem ca buntu sàngam xaar ko fa gis nga ngir suturaal sëriñ bi ak koo mën a doon maanaam dootu la gis waaye du tax mu fàtte teggiin yi sëñ Tuubaa jàngale te ak murid mooy ak teggiin gis nga teggiin yi daa mat waaye yàpp dara ci xel mu rafet mi te booba ay atam bëriwul lool maanaam weesuwul ñaar fukki at ak ñett yaakaar naa ne jamono yooyu jëm kaw tuuti waaye set na set gu ko sëñ Tuubaa doyloo ci boppam ba ci mu jëm te waajal na sëñ bi bokk ci ñi ko waajal ba noppi te saalitul li sëñ Tuubaa bëgg lépp def na ko lu dul ne xanaa bi ginnaaw bi mu noppee noonu ma ko nettalee nga xam ne nee na bi sëñ bi demee nag ba sëñ Mor Moussa des fi ma daal di diggante boobu xaw na maa ñeeñ ñi waaye nee na sëñ Mor Moussa ne ma Cheikh jekkil ne rek nga xam ne maanaam dal googu ak murite googu ak wan ginnaaw àdduna ndax murit man leen dama koy faral di wax leen laa jàpp de mooy xañ murit bi ak cër ci sëñ Tuubaa muy bëgg àdduna te loolu moom yàlla setaloon na ko ci waaye ku wér la woon te dëgg booy déglu kaset bi waxtaanam li ci yéeme mooy doo gis mu feeñal ci boppam benn yoon day am loo xam ne sax day mel na bu ko demee ba di ko wax da ngay yëg ne kersa la ci àndal ci wax gi mu koy wax da lu mën a ñàkk waaye kersa la ci àndal xissa bu ne it bu koy nett li bu ca noppee xam lu wér foofu la ca yem waaye gis nga bi muy wax ak ki mu doon waxal nga xam sëñ Ibrahima Jaxate la maanaam suñ sefatta ko mën ngaa wax ne ci wàllu sëriñ bi kon kilifaam la waaye gis nga dafa mel ne sëriñam la doon waxal gis nga ñàkk a doyal aw yiw
maanaam nekk ak sëñ Tuubaa ba jot ngërëmam fa ngërëmam gën a màggee mooy fa muy dëkkaaleeg boromam te yow doyaloo aw yiw loolu tam murit bu ne war na ko cee jàng léegi li xew nii mooy ku mokkal génn xasida daal di doyal aw yiw ku mokkal alxuraan daal di doyal aw yiw boo xamee dara ci lasaraar wala nga génn dara ñaari yoon ñetti yoon wala nga génn sax sëñ bi ne la gërëm naa la nga daal di doyal aw yiw waaye moom xool ko ñi ko mujj a xam ba niñ ko noppee xam ci jaamu yàlla te taral ko lañ koy xam waaye sellal ak tegu ci yoon wu leer naa ñi te bañ a lëntal ci loolu lañ ko xam te bëgg àdduna mooy li sëñ Tuubaa tere murit bi moo koy xañ jariñ ci sëñ bi kon yàlla na ko yàlla fayal ñu ngi jégalu baax wassalaamu aleykum wa rahmatullah mu'asamu mubarakun muhtaramu ta'zimuhu yan'atimu ala sawi taqaddumi tahzimu bis sunnati yaquduna lil jannati